asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ñoo toog di seetaan Diaspora 221 ak Bprod Media comme ni ma leen ko waxee saa su nekk actualité yi nga xam moo ne ci réew mi rek lépp la ñuy waxtaanee ku ne xam ne ni nag démb ak tey li nga xam ne rek mooy appel Mame Limamou Laye Hadjibou Baye Laye muy 144e édition tey ñu nekk fi nga xam ne rek mooy diwaanu Yoff fi nga xam ne rek mooy kër Pape Seck Afia Touba Couture ku nekk xam ne ni nag Touba Couture tubaarkàlla bu appel jotee da ciy def lu mu mën ak lu mu mënul ngir bëggal taalibe yi ngir bëggal ay mbokkam ngir bëggal ay xaritam waaye ak àndandoom ma fekk si fi nag ñaar ñi nga xam ne kenn ku leen présenté ci réew mi mais ki nga xam ne rek mooy am bongo ak Khadim Temps am nuyu naa la. Séeri Koko mon amour maa ngi lay fay ba kër ñoom Mbaye Guèye fay kër ñoom Mbaye Guèye mën diir xanaa maa la fay sama kër yaay maam Ndaw fay maa la fay. yaa ngi am jàmm maa ngi am jàmm bu baax a baax. nga nuyoon teg mbokku internet yi. maa ngi ziar di nuyu mbokku internet yi Sénégal àdduna wërngal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bëggee maa ngi lay ziar te leen di wax ne laay ma baax Seydina laay Issa laay Maktar kon tey laay rek li ñuy wuyoo waaye laay rek la ñuy topp ñu fekk la fi nga xam ne rek mooy kër Pape Seck Touba Couture tey mu woote li nga xam mooy appel. waaw Pape Seck Touba Couture day moo ma xëtati. ni ma def nii doy na waar de. yii lay def ak yeneen moo ma xët Pape Seck Touba Couture baax gën di marque loo gis am na original la. tey képp ku baax fekk si nga ko fii tey ci bésu ko appelam bi laayal bi muy dimanche bi nga xamante ni dimanche bi ñu dul fàtteeti la daa gën a neex dàq neex na neex délicieux Pape Seck Touba Couture. dafa délicieux Pape Seck Touba Couture ba tey du ma jug ci yow ndax ku ne xam ne tey appel la sax mais du ñàkk ñu xaw a përëxal ndax boobaa man dama la sees bu yaatu ndax yow sama jëkkër nga ci mën nga bokk du dëgg am bongo ak problème mu showbiz ñu gis la bu yàgg da nga génne clip boo xam ni foog naa ni balaa moo génn def na coow ci réew mi TikTok yi ñii di live ñii di wax lu leen neex lan moo tax am def loolu. waaw Pape Seck Touba Couture doomu ndayu nen ne série Amary Makeup amoore ab sa baax gën te gën a gën waaw ñun nag ñu nag wax ji ñoo ànd ñun moom bu ñu xaayam temps yàbbi li nga sax may ñu wax yéen ñaar ñi ñun bu ñu kenn mbambul amul sens il faut ñu mbambu ñu ci li ñuy liggéey bu la dul mbambul rek dama nga saraxe ji dama nga sangu ji njooraan saraxe juróom-ñaar ndabu laax te benn buñ ci bokk ak moromam soow ñun mbamba ñu jik ci mbamb la ñuy liggéey. mama leen jik ci mbamba ngeen liggéey mu mel ni li engagé di wax kii dem na Fayland loolu nga bañ mu dal la. non Fayland fi nekk fi moo ko gën xaw ma nu ma koy waxee xew nekk fee ko gën. insister nekk fi moo gën ku nekk di nga mos waaye da ngay fexe ba marqué sa empreinte bu boo fi jógee ëllëg sax ba fi trace bu rafet waaw. ba fi trace bu rafet lan moo tax kon yow nga préféré def bad buzz boo xam ne ci wàllum jigéen ak góor lañ koy dégg def bad buzz boo xam ne damay ruus sax toog ak say waajur di ko gis. da ngay naan kafe ak suukar sama jabar nga dama laa ruus ma laa tontu wallaay sama jabar nga. wallaay li internet bi maanaam tey yow fu mu toll du man àggu fa li nit ñi di wax loolu laay bëgg nga leeral ko mais du sama avis mais pour avis sa soppe yi nga xam ñoo toog di seetaan. xam nga loolu dama ci débat woon ba pare ne man dootuma ci débat dootuma ci wax ak luxum maa ngi ñëw yéen ku leen topp chaque jour ci juum lay dëkk maa ngi ñëw amul problème xam nga. boo bëggee def ci bool lekk boo koy def ci bool diñ ko raxas te loxo ya nga xam ne moom koy raxasee munoo bañ mu tooy fi mu toll nii tey jii nii ni ma lay mën a waxal ne tey jii dañuy yor mbubu am ndaw bi fi nga ma fekk fii am laa mais bu ma waree def sama art am artiste la je suis la voix des sans voix xam nga li may wax je suis la voix des sans voix soo déggee loolu mooy jëf ju bon dafa làq jëf ju bon daay jëf ju baax dafa làq jëf ju bon daay yéeg tey jii bu nit doon taxaw feneen di sikkar di fii nii kenn du ko seetaan kenn du ko live boo defee nii gis ku taxaw di saaga di xasse di kaa da ngay toog seetaan ko tey jii boo lancé benn affaire boo xam ne nit ñi dañ naan hey parce que man li ma def dañ ma ko def loo parce que suma liggéey la mais du sama image nit ñi xamewuñ ma loolu mais tax na nit ñi topp ma ba xool message ba may bëgg a génne ba message nga bëggoon génne waaw li ci àdduna bi rek pour yàlla moo sànni asamaan mu teg ci kaw avant tout jaam dafa war a nangu ndogal ma ne pour yàlla moo sànni asamaan mu teg ci kaw mu sàkk doomu adama muy dox si suuf mu leeral jant feeñal weer kenn werantewul wala biddi yi ñuy seen te ñun buuxantewul lu tax mbindee fii ci suuf ñu bëggantewul te ñun suñuy baaraam sutantee noonu la nit ñu wutee
c'est que aw ma envie tey taasu quoi parce que dama nekk ci appel bi waaw, mais tey laay rek ma mais ñor wax yee ngi génn. non amul problème dégg nañ ko leeral bi ngay leeral dafa am solo ndax kenn koo gis kenn ki la bëgg jar naa daw ba dee ngir ki la waroon a bëgg te bëgguloo du dëgg te comme ni may wax léegi yow a yow fu mu toll du man àggu fa dafay baax tey nga toog ci site internet yi daal di leeral li nga xam ne moo nekkoon sa intention leeral li nga xam ne moom nga bëggoon jàngale te foog naa ne jot naa leer waaw mais nii la sénégalais yi bi affaire bi génnee toog naa ci télé yi wax ko xëy na fii laa ko defete woon yéen ñi toog naa ci télé yi wax ko toog naa ci kii site yi wax ko fi mu ne nii ne damay tebaat yàllaat feneen defaat leneen maa ngi defaat leneen téeri ko na yàlla yeggale jàmm je t'aime bien je t'aime aussi à la bientôt non baalu ma ko sax mais doxal ak li nga xam ne mooy Khadim Laye Makhtar. Laye Seydina. tey ñu fekk la biir kër Pape Seck Touba Couture lu wisi ko ngi woote sunu maam 144e appel de Seydina Limamou Laye waaw c'est normal ne dañuy wuy si. waaw boo gisee nag ñu ñëw fii mooy Pape Seck day suñu def baax di suñu xarit ba pare jabaram Amary sama xarit la ñu defandoo lépp Amary lépp lu muy def na Khadim temps lépp lu muy dugg na Khadim temps moo dama bàyyi lépp man tamit ñëwal ko li ma war rek laa def. xaalis bu bëri lool gis nañu léegi ñu ngi seet. am boobu dama ko bañ macha allah yow tamit dañuy tëj ba toog xaalis bu soog. yow laa boo leen séddoo da nga pare joxaale ñu si wàllu affaire. mais xam nga loolu mooy yoon. xaalis bi nag xam nga nit moom boo toogee ñu lay may xanaa doo fël xaalis bi waaye kii li ma ko xamal yàlla baax na. yow bàyyi loolu fii xamuloo fi kenn dara ñun ñoo xam ñu daal émission bi dina jël jóg wax ak baax barki ba tey ni ma la koy waxee saa su nekk nee naa la ñun duñu bàyyi te du ma sa bàyyi Khadim temps jarul ba ndax ku ne actualité xam na ne appel bi la tey ñu fekk la ci Pape Seck Touba Couture li nga xam ne rek mooy appel Mame Seydina Limamou Laye bi aji boo daay laay muy 44e édition tey nga ñëw sa diggante ak Amary Makeup sa diggante ak Pape Seck waaw Pape Seck sama xarit la Amary Makeup it sama xarit la ab sa baax di aawa buuru këram chaque at màggal Touba fa la ñuy dem chaque màggal fa la ñuy dem mais nag bu ñu wootee fii war nañoo mën a ñëw di ko defee nañ ko bëggee chaque jour rek noonu la demee. comme ni ma koy waxee léegi Khadim temps ay xale yi nee na ñii nee na yaa ngi Finlande yow nga ni nekk ba Finlande xew nekk fee ko gën. léegi laaj naa ko nee naa ko da nga fay. waaw mais d'accord mais xam nga li problème bi aar dañ fiy jéem a nekk comprendre nga mais moo gën nga dem ba ca kaw ñëpp naan diw nga newaat suuf fay man ba nii lu ma génne mu neex nit ñi te foofu laa jëm a nekk barki dem moo njaay laa génne lu ndaw uran ki jërë paca cece ki jërë ure neex piilis neex da suran dama say xit ay cin loolu ndaw la dama ko fooyee rek mu xew neex ñëpp lu ma génne mu neex nit ñi waaye moment bi dafa toll moment boo xam ne moment liggéey la mais pas wax man tàmm ay wax quoi moment liggéey la mais pas wax mais ñeen ci sénégalais boo leen dégg dañ naan jamono ji artistes yi topp ñu li nga xam mooy seen carrière ay artistes TikTok ñoo fi ëpp li ñuy génnee pour ñu challenge ko benn laps de temps la ñuy génnee pour bëgg xew ci TikTok bi yaakaar ni TikTok bi réseau bi benn réseau rek moo am Sénégal muy TikTok maanaam ay son wu challenge doo ngeen di génnee pour du ngeen concentré wu sax li musique boo xam ne mën na jaay musique du Sénégal mais toujours defante ci TikTok bi ngeen fi nekkee. mais ren jii Khadim temps moo fi ëpp ay featuring maa fi ëpp ay featuring artistes yëpp def ak naa ñoom ay morceaux te def naa samay son yoo xam ne mi ngi génn man TikTok man ñoruma parce que lu ma génne mu neex nit ñi loolu sant yàlla la lu ma génne mu neex ñëpp te mosoo commencement son wu Khadim temps te xale yi àggale wuñ te loolu amul ñoom fenn rek mu fi jéem a ne mais pas xew di xew yi noonu. pas xew di xew Khadim temps lan lay préparé lan lay waajal sénégalais yi ndax kon ni ma koy waxee saa yi boo génnee affaire bi def coow mu mel ni xale dañ laa teg bët parce que du may dégg tout le temps Khadim temps ne ci plateau yi diw moo sàcc sama lii maa ko waxoon fii mais pourquoi yow loo xalaat wala ngay dem ba xalaat ko gars yi génne comme ni nga koy waxee. mais damaa dem nag ba xam ni loolu sant yàlla la parce que nag dafa neex nga génn dara nit ñi di ko defaat loolu sant yàlla la xam nga lu bon nga génn dara ñëpp na cam kenn bëgg ko yaa ngi dégg nga ne cam kenn bëgg ko waaye taasukat yi képp kuy def li may def bokk ak man li may def leer na la ni Khadim temps sa papal déedéet. ak Serigne Bamba non ñoom dafa ñëw xam nga fu ma ko teg muy man xam naa li ma mën xam naa fi ma mëne te xam naa ki ma doon xam naa maay kan te ku ci téye micro rek Khadim temps téye micro ñoom boo yëpp nag dama lay lekk ak ambiance. boo yëpp ambiance boo ko waxee dégg nañ Bass Thioung mu ne mooy king ambiance Samba Diarra moom aussi nee na moom mooy king ambiance yow nga taxaw fii. king ambiance ku ko xamul gone gi biddanti nga Khadim temps moo ko moom di ko yëngal ba muy moom
di tiital samay noon ku ko mënul demal nga toog ambiance a ngi fii da nga dof. xale yéen ne bëgg a rey ñoom Ousmane Bongo. Kii moom génération bi toog na. kii moom xam nga luy problème am moom dama ko yërëm dafa xaw a dofaale amul bopp benn bi topp. bopp bi am ay yëf. boobu bay am ay yëpp mais xëy na ba tey du ma génn foofu parce que comme li ma koy wax liggéey dafa ànd ak li nga xam ne rek mooy secret liggéey dafa ànd ak secret professionnel tey foog naa ni nga génn ci internet wala nga génn ci télé yi du sàcc na sama lii nëbba doo ko gën wala dafa am ñu seen say staff. non pas loolu xam nga doomu aadama tey Amadou Ndaw am bongo lu mu wax mu neex te du kenn du ne dama koo sàcc de parce que da nga koy dégg mu neex la nga woy ko far force yaa ngi comprendre parce que li muy def da ko mën far force sa xel da ciy ne man nag noonu la demee damay wax lu neex nit ñëpp di ko wax yaa ngi dégg bàyyi yaay bàyyi heure bu la soxlaa àdduna nga koy foyee ba tey xew moo dem ma nga fa te maa ko créé sama gémmiñ dama créé mu neex bari na nañ liggéey rek te bàyyi coow li man ko Xaadim ami jéeme lu mu la jara pati ñaamoole tuggati paamoole nanoo sànda ay moo leen man moo leen ma am loo maa leen man Alaw ma la de yow.